asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci ajuma ji di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak 94 Walfu Sénégal way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire voilà ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwun kenn voilà Adama Fall xam ngeen ko Adama Fall mi nga xam ne nii daal doon na yëkkate ay kaddu di wax lu jëm ci wàllu Qatar bi ak ñiñ fay yóbbu ak ña fay dem xaalis ba ñuy fay ak voilà fa ñuy jaar. voilà ak rakki Ousmane Sonko ji nga xam ne moom la ci tuumaal léegi nag ñun li ñuy laajte mooy rakki Ousmane Sonko moom man de rek Ousmane Sonko am na rakk voilà rakk ju góor la wala rakk ju jigéen voilà parce que wax dëgg yàlla maanaam lu taq ci Ousmane Sonko moom dañoo mës a gis sax ñuy fësal seen bopp ci internet bi wala sax ñuy jéem a wan ne maanaam seen mag sax mi ngi man daal loolu wax dëgg yàlla daa ko mës a gis moo tax man mbir mi daf ma jaaxal lool moo tax. Adama Fall comme woolu nañ ko daal na leeral rek xam nga am na yenn sénégalais yoo xam ne moom dañoo bëgg maanaam gars yi nga xam ne dañuy toog ci plateau yi di sosol gars yi rek suñu leen woowee bu ñu demee foofu ñu jàpp leen téye leen comme mi ngi garde à vue voilà gars yi nag dañuy bëgg ñu tëj leen waaye xam nga boo fekkee da ngaa nekkoon ci état ba état boobu daanu yow nga war a am dignité am personnalité ba maanaam boo toogee ci ay site internet voilà di wax li ngay wax war a nekk loo xam lu leer la buñ la woowee nga mën a indi ay preuve loolu dafa baax ci dignité ci ki nga xam dafay incarner moom dafa am classe voilà lii yëpp rek day wane ne maanaam ñoom ci seen jëm bopp rek mosuñoo am classe voilà mosuñoo voilà am dignité loolu mooy dëgg ndax yow bu la leeree ne maanaam lii saboote moo tax nga di ko wax dëgg yàlla boo demee foofu jàkkaarloo gars yi da nga rus boo amul dara loo teg ci taabal ji da ngay rus voilà en plus tamit buñ la ci téye benn weer wala ñaari weer ñu bàyyiwaat la wala nga dem ñu bàyyi la loolu soo delluwaatee sax da nga def say analyse ni man de wax dëgg yàlla man tee maa génn ci lii voilà ñii kat wax dëgg yàlla ndekete ñun ak ñoom bokkuñu ndax ñun kun musaana jàpp ba téye la danañ la jaay doole tëj la ci kaso bi bu dul danañ la tëj ci kaso bi 6 mois wala 1 an nga door a génn te loolu jaay doole la ndax li mu wax lu ndaw loo xam ne wax na ko waaye nag bu fekkee da ngaa nekk koo xam ne nii yow dalay leer ne li ngay wax dëgg yàlla amoo ci ay preuve lu di leen sosal rek voilà ak di saboter ñoom ñi fi nekk nag wax dëgg yàlla dañuy tegg tuuma gis naa tamit ñu naan Abass Fall da ci doon voilà bind nga ci aju ba gars yi naan jëru woon nga ciy bind ndax yow da ngaa baax loo ciy bind Adama Fall ay waxam daa jëra bind waaye noonu na ko gars yi waxee nag loolu la xam nga Adama Fall wax dëgg fa yàlla moom moo war a jox boppam respect quoi voilà wax dëgg yàlla am na fu ko nit ñi teg moom xam naa ne xamu ko nag sens boobu ni mu ko amee moom xamu ko voilà n'est-ce pas lu dul dara bàyyil xel ne maanaam lu nekk mën nga ko fee doonaat voilà parce que yow nguuru Macky Sall gi daan nga wax mais bokkoo ñi nga xam dañ daan dóor ci kaw nit ñi quoi.